salaamaaleykum ñu ngi ziar ñëpp di bëgge ñëpp di wax kàddu bu gàtt rek li S.Abdou doon wax ni mu bare na ko amee njëriñ tànk nu mu gaawee na ko awee ci yoon di ñaan sama sëriñ bi doon def live démb woo waa commissaire mu ñëw commissaire la woo ak ñeneen ñi day defar côté mbaar yi noonu côté mbaar yi dama koy ñaan rek moom sëñ Abdou Samad Mbàkke Balla di ñaan ci jëmmi sëñ Touba ginnaaw boobu ba léegi yéen a ngi fi ci biir dëkk ba lu na di fa xew te kenn mësu koo lijjanti ñu bàyyi ba sëriñ bi jox Baay Faal dëkk yi ngir yàlla nañ bàyyi Baay Faal yi doxal li ñuy doxal waaw nañ bàyyi Baay Faal yi doxal li ñuy doxal ndax sëñ bi jox na Baay Faal yi pour ñu dijjiti benn parti te li ma gis ni mooy li ma gis ni di raam mooy sëñ bi moom dëkk bi yëpp Baay Faal yi la koy jox incha allahu rabbi kon ngir yàlla sama live bi ni muy gàtt loolu la ñoom nañ toog rek bàyyi ak Baay Faal yi ñu doxal bàyyi ak Baay Faal yi ñu doxal mais bu dee dañoo jox Baay Faal yi benn dëkk bi ngeen tàmbalewaat woote ki naan day woote kër mbaar yaa kii woote guy mi de kii woote fi amatul sens nañ bàyyi dëkk bi Baay Faal yi ñu doxal li ñu doxal parce que Xuddaamul Xadim ak ñëpp gis nañ leen fi ay jàmbaar lañ vraiment yow boo bëggee woo benn élément Xuddaamul Xadim bëgg a woo yeneen élément bëgg a ñëw defar koñ bi loolu li ma la ci jox xalaat mooy beneen fànn mooy ngeen woo leen ngeen liggéey koñ bi liggéey man du ma dégg mukk ñu ni sas nañ benn kuréel boo xam ne tudd defar sama koñ laa ko tuddee mooy defar dëkk bi laa ko tuddee dëkk bi ma ne dëkk defar mbaaree mbaa defar guy mbindi mbaa defar non alal ji leen addi ji leen sénégalais yi di jox ku ci ne da nga dem koñ ba nga dëkk nga jéem ko def doon fa chef de quartier jéem ko defar man loolu laa bëgg a dégg mais naa sos benn kuréel ngir am na ñuy jaay sàngara fii am na ñuy jaay fii boon am na ñuy jaay fii leneen man kuréel googu du yéen man nga gëm ni man ngeen koo réglé ginnaaw sëñ bi jox na Baay Faal yi dëkk bi bàyyi li nag Baay Faal yi ñu doxal te man Baay Faal yi bi sooba yàlla dinañ doxal ndax ñoom benn ndigal la ñuy déglu muy Seexul Xadim ndigal loolu la ñuy déglu amul beneen ndigal ñoom amul kër gi laa bokk amul kër gi laa bokk yéen nag bu ngeen di sol kuréel man li ma bëgg ngeen sos ko kuréel mooy taalibe yi kaa la ñu ànd defar guy mbind kaa la ñu ànd defar mbaar ya kaa la ñu ànd defar jannatu kaa la ñu ànd defar fee loolu laa bëgg a dégg waaye toog fi nga toog def sa live naan dama woote pour ñu commissaire pour ñu ñëw kuy tux fii loolu dëkk bi waxuñu loolu am nañu ko mën a lijjanti liñ bëgg mooy dëkk bi ngeen taxaw ci mu mel ni Màkkam wala Madina la S.Abdou waxoon Sëñ Tuubaa nee na ñetti dëkk moo koy gënal ci àdduna màkk benn bi màkkale benn bi Madina bi ko ñetteel Tuubaa la loolu nag da ngeen ko war a firndeel ne ci loolu waaye yow yaa ngi gis sëñ Amsa mu sëñ Blaat créé na Xuddaamul Xadim mi ngi dox yow it nga bëgg a créer beneen kuréel ci wet gi léegi sëñ bi ginnaaw jox na Baay Faal yi benn responsabilité boo xam ni mooy wàllu saytu dëkk bi ci côté boobu mais bàyyi leen ak Baay Faal yi mais bu ngeen wootee leneen rek affaire yi day jaxasoo waat yéen dem leen ngeen ne ci leneen na ku ne defar sa koñ ba mu rafet nga pavé ko def fa ay fleur ba mënta sa doole yëgul ci assainissement it ànd ak taalibe rek sëñ Tuubaa moom doole ju ne am na ko lu ne mën na leen cee fekk si live boobu laa ne dama koy dugal mu gàtt li ma war a def ci discours ci benn live bari na mais fan yi dama amul temps mais bu amee temps dinaa ko indi teg ko loolu ci laa leen wax ginnaaw yow sëñ Abdou Samad yak sëñ Dan mu sëñ Blaat vraiment ay xarit ngeen kon yéen ñaar war ngeen a mën a defar ci dëkk bi loo xam ni dinañ mën a dégg deuxième sëñ Blaat war nañ ko mën a dégg ci dëkk bi yeneen yi ci def nag muy màggal yi am bërki démb màggal sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Modou Kara loolu mu def dajale nit ñi ci biir dëkk bi ci biir kër Seexul Xadim bi solo leen i tëni yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne sëñ Tuubaa gudduñ toll ni soxlawu ko sëñ Tuubaa lim soxla mooy gis ngeen bërki démb nawet bi li nit ñi dund nawet bi jeex na gaa yi fàtte nañ loolu fi ne ni li ñu dajalewaat ku ne da ngay woote di màggal 40 millions yi ngay def ci màggal wala 50 millions yi ngay def ci màggal yooyu dajale nangam yooyu woo taalibe yi ngeen ànd ci dëkk bi appal ko 10 ans ngeen ne ci dëkk bi
liggéey loolu mu ko ëpp doole gudduñ toll nii loolu la sëñ Tuubaa gën a yittewoo mais dajale ay armée solo leen yëre yu weex ñu dajaloo ko ne takk ceinture suba ba ngoon togg yañ fay togg paas yi ñuy paas gasoil yi ñuy gaz yi ñuy paas pour ñëw boo ko doon calculer di xayma dina ëpp 50 millions. léegi loolu bu ko sëñ Modou Kara defee léegi nii samedi sëñ Xaadim Awa ba ñëw ni day màggal dimanche ñaari yooyu boo ko boolee plus de 100 et quelques millions day dee léegi 100 et quelques millions yooyu doo boole taalibe yi ngañ leen nañ leen songu Ndindi wala nañ leen songu Guy Mbind nga xam ne moo gën a salte ci Touba nañ leen songu Guy Mbind buñ songee Guy Mbind 6 mois nañ fa ne di ko liggéey bu ko defee sama classe bi nga xam ne mënuñoo teew lu bon bon dinañ mën a yar ab 100 euros wala 200 euros dugal ko ci bu ko defee liggéey bi mën a continuer dëkk ba set am ay pavé tali yi rafet mais foog ñu xalaat suñu xel yi foog ñu doxal suñu xel yi te bàyyi sëriñ bi ñuy fooye boo ko waxee nag ñu bari naan nangam ak nangam dafa am loo xam ne dafa raisonnable live bi nag dina ñëw parce que dama amul temps mais li ma dugal ni na ko nit ñi déglu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax sëñ Tuubaa daam fu mu ne woon sëñ Tuubaa daam fu mu ne ginnaaw dëkk bi jox nañ ko Baay Faal yi kilifa yi fe ne nañ bàyyi Baay Faal yi doxal Baay Faal yi moom ñëpp xam nañ leen ci ñàkk caaxaan ndax avant ay 92 da nga daan dégg benn jigéen bu dëkk Dakar wala bu dëkk Thiès sax ne damay dem Touba de waa damay waaj ñu ne ko sa létt yi de boo ko fi yóbboo ba Baay Faal yi jàpp la loolu nga daan dégg bu njëkk loolu nga daan dégg ba Baay Faal yi jàpp la mais léegi dañ fay sos ay kuréel yoo xam ne kuréel yi ci seen biir ànduñu kii day xeex kii day xeex kii barki démb bi bu Xuddaamul Xadim amee problème ak commissaire bi nu mu tuddati sax commissaire Combaan mais lu tax sëñ Amsa bi mu waxee ba pare sëñ Abdou Samad dafa jël vidéo dafa jël ci internet bi dem wax tontu te mag ñi daawuñu doxee noonu am na ku ma ko wax ma ne ko mag ñi daawuñu doxee noonu ku mel ni sëñ Abdou Xaadir ku mel ni suñu chien bu dara musaan am ci dëkk bi wala problème am dañuy sol seen daal dem ba seen biir kër toog waxtaanee ko mais duñ ne ci internet bi ku ne di wax nañ maytu internet bi ñoom internet bi nañ ko bàyyi ak sama classe yi nga xam ne peut-être xamuñu fu ñu jëm ay kilifa day maytu internet kon live bi foofu lañ koy yamale jërë ngeen jëf.